هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله. بمن دوتو أبو نيكو أولو من جرجف باي سندو كده فاينة بمن دوتو باي بندل سنيو قولي جتي جاني لو جارما Bashab Tijani Jarama Yaiwayu Bai Baraka Yulikan Gajit Bashab Tijani Jarama Dundal Yasunyo Bai Barahamo Womina Tedo Tulay Bukulay Lagiriya Bashab Tijani Jarama Halama Bashab Tijani Jarama Yaduma Koyadumai Bashab Tijani Jikema Koyikebai Bashab Tijani Jarama. السلام على رسول الله وعلى آله وقدره ومقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ اغفر لنا بهذا المحضر والتعاطف بنظرة تأتي لنا بسفر. نجي سنتي على الباق بجل جونت يالله محمد صلى الله عليه وسلم. di ñaan ngërmande yàlla ci Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Cherif ak seen xalifa ñoom ñaar Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. di nuyu jotaay bi ci gën gaa tedd ak nuyoo bu sakkan lool di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi. di ndokkeel ñi fi nekk ñëpp awalan Cheikh Abdullahi Dramé ci kàddoom yu tedd yu sell yi nga xam ne doyoon na rek ñu pare doyloo ay kàddoom te ñu ñëpp ñu bokk tasaanu ndax wax na fi kàddu yoo xam ne képp ku ci bàyyi xel mën na laa jëriñ sa giiru dund ndax bu ay kàddoom ay kàddu Mawlana Cheikh Ibrahima la mu jottalil ñu ko ci gën gaa rafet ak jottali ak pédagogie bu am solo kon ñu ngi koy ñaanal yàlla dolli ko dëgëral yàlla sàmm ko aar ko bi jaahi Cheikh Ibrahim di ndokkeel tuddukatu yàlla yi di leen ñaanal yàlla dooli leen dëgëral. Mouhamed Anne Fallou Baye Cheikh Aboubacarin Barhama Tijani Abdullahi Cheikh Abdullahi Dramé nga xam ne wax dëgg yàlla tooyal nañ ko ci kàddu laa ilaha illa allah nga xam ne yàlla wax nañu ne ala bi zikrillahi tatma'innul qulub ci tudd yàlla ci la xol yi di dalee ñun ñëpp toog nañ benn diggante dëgg-dëgg kenn nekk ñu muy Cheikh Tidiane ci muy moo xam ne dëgg-dëgg ñun ñëpp far nañ seey yaqudu faridu araahu laabisan suurati fataaba liqaahu la bàyyi ko ñun ñëpp nekkatuñ Cheikh Ahmad Tidiane Cherif moo far nekk. ma ne nag yërëm naa ku dund ba dee te yàlla wërsëgut la mbëggeelu Seydina Cheikh sax yërëm naa ku dund ba dee te yàlla def ci sa xol bii bëgg Cheikh Tidiane nga xam ne mooy sëriñ wala sax sëriñ tuuti na lool la bàyyi waxoon ne aynullahi muy jëm yàlla ci ndax wax na ci koo xam ne moom Seydina Cheikh
nekkant daf ko wax ne faxrun man aaka faqad raani haqqan Cheikh Tidiane génnal ku la gis man yàlla la gis kooku nag bàyyi doyloo ko ne ko mooy suma sëriñ wallahi boo doful war ngaa jàpp kooku mu sa sëriñ dëgg la ndax taalibeem boobu di Mawlana Cheikh Ibrahima ku mu dajal rek nekk nga taalibeem ci nga xam ko ak nga ñàkk koy xam ndax wax nga ne axta aman fi zamani yaqsini ku bokk ak man jamono mooy sama ndigal jur nga mooy maa yor lan mi ñu pays bi ci man lay waxee kooku nag ne Cheikhu Tidiane cheikhu tariqatu qablahu cheikhu tariqa ba'dahu wa cheikhu tariqa ila yawm al-qiyamah mu ne Cheikh Tidiane mooy sëriñu tariqa yi jiitu woon mooy sëriñu tariqa yi ñëw ci gannaawam te mooy sëriñu tariqa ba keroog yawm al-qiyamah Cheikh Abdoulaye wax na ko ànq laa yashqa wala yashrubu waliyun illa min bahrina min nash'ati al-aalami ila nufiqa fi suuri kenn dootul nàndale jeex na man rek maa yor kaas yi ku bëgg a naan ci man ngay ñëw boo ñëwul doo naan El Hadj Omar Foutiyou Tall radiyallahu anhu mu am may yàlla lool nga xam ne fi nga tuddee woon maam El Hadj Abdoulaye Niass ngandu booba su taxawee dafay toog ngir màggal Cheikh Omar Foutiyou Tall buñ ko tuddee fekk mu ngi toog dafay jóg taxaw kon kooku dayoom ci yàlla kawe na moom Cheikh Omar bim àggee ci wilaaya fu kawe ba bëgg a taxaw ne daa bëgg am tariqa boppam mu dugg xalwa gis ak yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne ko boo wootee day nit ñi daañ la wuy si soo wutee sa tariqa bopp daañ la wuy si waaye nag doo am mukk mbooloo muy àgg ci yàlla di nga am mbooloo waaye doo am mbooloo mu àgg ci yàlla benn tariqa lañ garanti muy tariqa Tijaani jox nañ ko Cheikh Ahmad Tidiane Chérif boobu lañ garanti ku ko jàpp àgg ci yàlla mu ne ko nag maa ngi lay digal jàppal ci tariqa boobu loolu moo tax Cheikh Omar Foutiyou Tall lii moom moo ko nettali loolu moo tax Cheikh Omar nekk taalibe Cheikh Tidiane créé wu tariqa boppam waaye nekk ci tariqa Tidiane kon tariqa boobu tariqun biha tunfal jaraimu kulluha wa waliduha fi l-aliyina muwallid tariqa la boo xam ne day far mboolem bàkkaar yi bàyyi ko wax fa liya fi tariqil qatmi manhajun wa amma tariqun ghayri la atanahaju tariqun biha tunfal jaraimu kulluha wa waliduha fi l-aliyina muwallid mu ne bàyyi daf ne man suma tariqa daf ma benn tariqa muy tariqa sama tariqa man mooy tariqa tijaaniya mu ne tariqa la boo xam ne tuxufal jaraayimu kulluha boo ci tàmbee rek jéggal nga sa mboolem bàkkaar wa waalijuha fi na alliyina mu walliju aji dugg ci tariqa bi dugg na ci aljana alliyina am na ku dof nag ku dëxët ne waa kii lu mën a waxee lii xanaa moom aljana wala sëriñam moom aljana koo xam ne mu ngi taqoo astaghfirullah mu ngi taqoo julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ngi taqoo laa ilaha illa allah dëgg kii bu amee bàkkaar kon am na bi am bàkkaar kon kooku bàkkaar mëntu ko am koo xam ne mu ngi am ndox mu doy mu ngi am savon bu doy mu ngi am njàmpe bu dul yàqu mu ngi am salle de bain bu baax fa mu mën a sangoo kii bu tilimee moom la neex mu tilim ku am ndox am saabu am njàmpe soo tilimee rek yow la neex Cheikh Tidiane nag lii la ñu jox daf ñoo jox njàmpe jox ñu saabu jox ñu ndox ubbil ñu salle de bain ne sangu leen bu ngeen tilimatee yéen la neex moo tax bàyyi ne tunfal jaraa'imu kulluha day tariqa Tijaan day far mboolem bàkkaar yi ndax saa su nekk yaa ngi ci astaghfirullah
te ku taxaw astaghfirullah mënatoo am bàkkaar yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ni astaghfirullah day far bàkkaar mu ne ni weñ ni ngay gisee weñ ñu raxas ko ba mu weex tàll te dafa fekkoon mu ñuul kukk nga yóbbu ko ci aji raxas ji mu raxas ko mu weex tàll nee na astaghfirullah nii lay def ci koy sikar laa ilaha illallah kazalika képp koy tudd yaa ngi jege yàlla ana laa ilaha illa allahu wa ana man qaalaha man maay laa ilaha illa allah te maay kii wax laa ilaha illa allah mais laa ilaha illa allah nag am na ay différence de am na ko xam ne fay lay toog tudd yàlla ba doyal te mu ngi tey mu dëru sàngaraam kooku man laa ilaha illa allah la tudd yëgut ci dara mooy li papaas waxoon rek ne bu ngeen di tudd yàlla tudd leen ko ci xol bu sell ci làmmiñ bu sell bu leen ko tuddinu sàmmkat boo xam ne ay juróom moo ko réer muy war di laa ilaha illallah di war ay juróom loolu du laa ilaha illallah fi mu toogee di wax rek am benn sàmmkat buy romb di sikkar laa ilaha illallah ñëw ci ñoom ne leen ndax ay xar romb leen fi ma paas ne li laa leen doon wax kii bi muy tudd yàlla tax ko mu tudd ko waaye daf ko tudd ngir daf ko wétali ko ngir ay juróom moo réer mais nag ki tudd yàlla mënatu faa nekk Abu Yazid al-Bustami radiyallahu anhu dafa nekk ak ay taalibeem ñuy tudd yàlla di tudd yàlla laa ilaha illa allahu laa ilaha illa allahu laa ilaha illa allah moom dem na ba waxatul laa ilaha illa allah waaye ana allahu ana allahu ana allahu man maay yàlla man maay yàlla maay yàlla ni na ko doon waxee taalibeem yi ñenn comprendre luñ loolu bi mu xëyee ne seen tudd yàlla démb gi neex na gaa ñi ne ko waaw neex na trop waaye ndax loolu du ñu jaaxal da ngaa dem ba waxatoo laa ilaha illa allahu waaye da nga doon naan anallah maay yàlla mu ne leen man ñu ne ko yow mu ne su ma ko matee day jël leen jaasi tàq leen sama baat beeg bopp bi ñu toogaat jotaay di zikr ba mu waxaat lam doon wax anallah ñu jël jaasi tàggali bopp baat ba waaye fekkuñ ko fa moom gor nañ gor waaye fekkuñ fa Abu Yazid Bustami mu ngi mel ni laaluñ ko bi ñu xëyee mu wax leen ne la ndax la ma doon wax naa ko ñu ne ko tey nga ko gën a wax lu tax def leen li leen sharia digal su ngeen maree dugg aljana sharia moo ngeen ko digal su ma dee dugg aljana xaqiqa moo ko digal ñu ne ko ñun koy jël nañ jaas ji gor nañ la waaye ñun gisuñ nga sax mu ne kon ngeen xam ne du man maa doon wax laa ilaha illallah waaye yàlla moo doon wax rek anallahu anallah fii la jaam ñu toll garab bu taxawee ma ne inni anallahu garab daa yor làmmiñ bay wax la ko wax loolu lan la kon boo gisee waa ji taxaw naan maa yàlla bu ko weddi boo gisee waa ji fëgg dënam naan maa yàlla bul weddi xam nga la ko wax loolu lan la xamoo ko waxee ci moom kan la fii la ñu Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu àggal te xoolal Abu Yazid bi muy wut yàlla di ko wut nekk na ci àll loolu fukki at ak ñeent boo demee wulu yàlla yu yëpp seen tarbiya seen wut ci yàlla dañ doon gàddaay seen kër yi yeewi seen soxna yi ne ku ñu mën a xaar ñu ku ñu mën ta xaar demal dugg ci àll bi ay at lañ fay def ngir am yàlla mii ñu am tey nga xam ne dañ koy am di lekk ceeb di naan ndox di naan boisson ventilo di ñu tiim ñu nekk ci kër gi terewul ñu am yàlla ñoom bi ñuy wut yàlla ci àll ba lañ nekk di lekk ay Dakar léeg-léeg ñu xam du ñu sax lekk waaye terewul ay fukki at ñaar fukki at fanweeri at la ñu nekk ci àll pour wut yàlla ñun nag da ngay soobu tey sax yàlla wërsëgal la nga am fatu tey ñaari fan ñetti fan semaine weer at yàlla dimbali nga am fatu ci yàlla waaye lan moo waral loolu tawaytu wa sahaltu tariqa ila alhaqi li kulli muridin wasl lil haqq bil haqq bàyyi def ne lem naa yombal naa yoonu dem ci yàlla ñeel bépp taalibe boo xam ne bëgg nañ dem ci yàlla loolu nag neex naa gis caméra yi tiim ñu ay jamono wax dëgg yàlla amutoon toog fii nekk États-Unis ngay wax ak moom jàkkaarloog moom wax dëgg yàlla amutoon loolu yëpp nag
nañ ko gërëmee Mawlana Cheikh Ibrahima Niass wallahi moo lem jamono Abu Yazid bi mu tee yàlla ba àgg yàlla ne ana al muhibbu wal habibu maa samma saani ana shay'un ajibun liman yaraani mu ne man maay ki bëggoon yàlla bi ma demee ba xam ki ma bëggoon it ndekete ki ma bëggoon man la ñaar amu fa mu ne nag man mbir mu yéeme laa ci koo xam ne mën na maa gis kay mbir mu yéeme la kon yàlla nañu yàlla fayal Mawlana Cheikh Ibrahima moom mi ñu lemal yoon wi ba nga xam ne la ay waliyu yàlla doon sonnee ñun tey ñu ngi koy am ci lu dul benn coono moo tax Baye Mbaye Niass waxoon ne kuñ dimbale di nga yàq ku la man ñun nag dañoo dimbale Baye moo ñu dimbale Baye moo ñu teral Baye moo ñu teddal Baye moo ñu barkeel Baye moo ñu kawel ku dugg moom nag mënoo def lii sa taalibe ndeysaan ku dugg moom mënoo def lii sa taalibe ndeysaan ñun dañoo war a sant yàlla. alhamdulillah damay wax toujours que ne nous sommes fiers d'être les disciples de Mawlana Cheikh Ibrahima. Parce que dafa waxoon ne nul ne peut parler de Dieu. Pour parler de Dieu il faut être Dieu pour se taire. kenn mënta wax yàlla. pour nga wax yàlla da ngay nekk yàlla wala nga noppi. fii nag kenn rek moo mën a tax nga nekk jëmmu ja kon nañ leen dolli jéego yi dolli góorgóorlu. ndeysaan faydu nag faydu rek la yu bari mu ngi xew ci jamono ndeysaan mu doon loo xam ne phénomène bu doy waar la. Mawlana Cheikh Ibrahima ñaari taalibeem dëngoo nañ seeni taalibe dëngoo Baay bind leen lettre ne leen su ma deexee su ma bakkan yéen lañ koy laaj ndax naqari gim ko naqari wu Mawlana Cheikh Ibrahima nga xool jamono tey bu bind leen lettre ne leen lettre bii nag na ngeen ma tontu ci benn lettre te yéen ñaar yéenay bokk tontu ma ko xanaa ñu juboo dana leen yomb de pédagogue la Mawlana Cheikh Ibrahima jërëjëf da doon jàngale rek mais ñaan doon bàyyi ñëpp mat mu xam ne ñëpp mat mais da doon jàngale ci ñoom te xam ne manqué yi ñu ngi ñëw manquement yi nag jamono ji la ñaari muqaddam yoo xam ne ñu ngi nekk en face ku nekk di sànni trac sa morom ndax loolu mooy faydu ñaari muqaddam yéen ngeen ne yéen a bokk benn sëriñ Baye Niass mooy seen naanuwaay ngeen mën a toog ku nekk jàkkaarloog sa morom di sànni xeer sa morom ngeen ni loolu mooy faydu dëgg-dëgg bakkan la faydu nekkatu fa ku ci nekk yaa ngi doxal sa intérêt bopp yaa ngi doxal pour ñu xam la pour nga am buzz est-ce que faydu buzz la faydu bu dee buzz la Baye jël na lépp dara desa tut ba àgg ci di porte plainte wante ñaari taalibe Baay ñaari muqaddam àgg bay porte plainte wante dëgg-dëgg buñ nee faydu lii ñu ngi nax seen bopp. kenn ki jeudi lañ koy jugé. Cheikh Abdoulahi nee na kenn ki jeudi lañ koy jugé xoolal lu ñaaw loolu lii day bu fekkoon ne te Baye dara réer ko waxin la Baye de bu fekkee moom loola wallahi dana am gàcce ci ay taalibeem réeroo ci ay déggin yàlla lii la yàlla laa la yàlla du lii lee la xanaa li ngeen bokk du benn li ngeen xam du benn wala ñaar yàlla dafa am donc am na ku ci nekk ci dëgg am na ñuy caaxaan dama ne ñoom ñëpp sax dañuy caaxaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala Cheikh Ibrahim wala nga delloo ci aaya alquran bi nga xam ne yàlla dafa wax ne atii'u llaha wa rasulahu wala tanaaza'u fa tafshalu wa tadhhaba riihukum wasbiru inna allaha ma'a saabiriin loolu lu jar a bàyyi xel la laaya ju am solo
yàlla dafa wax ne da ngeen topp yàlla ak yonentam bu leen di xëccoo mu xam xëccoo ci kàddu la ak lu mu di doon bu ngeen ko defee da ngeen di neexa féewale dégg nga da ngeen di yonjax mooy wolof bi mu ne te wata saxariyakum uppu imaanu billahi dafay demee ci yéen du ngeen amati imaanu billahi kon lii rek jar na ñun ñu bàyyi xel xam ne réeroo waruñu Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu bokk na ci bi muy dénk ñenn ci ay muqaddamam ne leen wa'lamu ya ikhwani anna al-mu'mina lil-mu'mini kal-bunyaani yashuddu ba'duhu ala ba'din dégg al-mu'minu aqul mu'min innama waliyukum Allah wa rasuluhu wallazina amanu wala taqaata'u wala tadaabaru wala tabaagadu wala tahaasadu wa kunu ibadallahi ikhwanan wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan wa bil akhs ashaabi Cheikhina Tijaani mu ne yéen samay mbokk xam leen ne jullit ak jullit mu ngi mel ni tabax gis nga booy tabax di nga soxla ndox di nga soxla suuf di nga soxla ciment boo birigee ba pare pour yëkkati di nga woowaat mbokk ya teewoon mooy suuf ndox ciment boole nag di wut birig mën na leen a boole mu ne nag ni birig yi di àndee nga teg benn birig tegaat beneen birig teg birig tegaat beneen birig nee na jullit ak jullit nii lañ mel ndax kon ñii féewale war na leen birig yi bu fekkee ne féewale war na leen féewale war na rek mooy taw du baax rawatina nag ci taalibe Cheikh Ahmed Tidiane Chérif mu ne bu leen meree wante bu leen di duñ bëti wante ki leen méngoo mooy yàlla mooy yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu leen meree wante rawatina nag bàyyi ne woo bi dax ashaabi Cheikhina Tidiane rawatina taalibe Cheikhu Tidiane ñeen ñooy taalibe Cheikhu Tidiane mooy taalibe bàyyi donc nañ leen bàyyi xel te delluwaat ci yàlla te xam ne dara saxut fii xam yàlla te muy dëgg yàlla xam na ne xolu jaam ñépp dañuy xajoo ci yow ku xam yàlla te muy dëgg barke Baay Ñas barke Cheikhu Tidiane jaam ñépp dañuy xajoo ci yow waaye fépp koo gis werante xamoo lii du nii nga déggee du nii nee la barke Baay Ñas xam yàlla amut barke Cheikhu Tidiane xam yàlla amut xam yàlla pour lan la du pour jaamu yàlla nga xam ko mën koo jaam mais nga xam yàlla ba pare yow gën a bëri problème talatoo jaamu yàlla yaa ngi ci internet bi yaa ngi xastante yaa ngi xuloo suba ngoon guddeeg bëccëg te yow ngay xam nga yàlla barke Cheikh Tidiane xam nga yàlla cëru yàlla sa nekkul ci yow gis nga aarifu billaahi du bëri wax yu'ajjibuni sumtu tawil la bàyyi xoon yéem na ma borom nag bu yàgg aarif du bëri wax bëri ko mu fees du yëngatu donc lañ leen bàyyi xel yii amut njëriñ amut solo bàyyi tuuti radiyallahu anhu dama ko mos a woo téléphone ma ne ko sëriñ bi dama laa bëgg te yàlla tax ma ne ko li tax ma bëgg la mooy da nga am teraanga da nga am cër mais saa su nekk damay gis da ngay joxe sa cër ma fàttali li ko la ne ko yàlla dafa wax ne yawma laa yanfa'u maalun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salimin bis boo xam ne alal du jëriñ doom du jëriñ lu mooy ko dikkee yàlla xol bu sell ma ne ko nag Cheikh Baye sa xol dafa sell mu ne alhamdulillahi rabbil alamin fi muy tëjee rek mooy bu fekkee ne gëm nañ
xadis bi yonent bi wax réeroo ak xuloo ak dàgg sante du nekk suñu diggante laa yuminu ahadakum hatta yuhibba li aqiihi maa yuhibbu li nafsihi kenn du gëm ci yéen lu mooy da ngaa bëggal sa bopp li nga bëggal sa mbokk wala da ngaa bëggal sa mbokk li nga bëggal sa bopp ko am nga fii nii dootoo bëgg sa mbokk gën laa yées dootoo bëgg sa mbokk ñàkk a xam ba nga koy jaay xam-xam ak daraja mooy Cheikh Abdoulaye wax sànq kon yàlla nañu yàlla jubal yàlla nañu yàlla teg ci yoonu Mawlana Cheikh Ibrahima yàlla na yàlla dëppale xol yi taalibe Baay ñu ànd dëgg-dëgg ñu ngi koy ñaaw rafetul taalibe Baay mu xadamu Baay ak mu xadamu Baay dam bay porte plainte waate ñoom ñaar ñëpp du ma ne bokkuñ ci Baay de du may du ñaay taalibe Baay de waaye nag la Baay nekk wax la Baay nekk nekkuñ ca fa Baay teg tànkam teguñ fa tànk dama ne ñaari mu xadamu Baay yu wuutee di xeex ci baatin di kuusante di porte plainte wante di xastante ci réseaux sociaux bi man Cheikh Ahmed Tidiane nee naa waxuma ne du ñaay taalibe Baay de waaye wallahi billahi wa rabbil kaabati fa Baay nekkuñ fa jéego yi Baay teg doxuñ ca jéego yaa la Baay dig la nekkuñ ca wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh هنيئا لإبراهيم لاح هلاله هلال بدا للناظرين جماله